أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew day bàyyi xel seen bu am solo bii muy Grand Secret wolof ñoo ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi neen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne mbokk yu bari ñu ngi ko doon laaj muy bayre jigéenu Suyna bi mus nañ ko fee joxe waaye ginnaaw mbokk yi dañu ko doon laajat moo tax ñu ne nañ ko joxe waat muy secret bayre jigéen boo xam ne ku ko man di def moom xale ku li xaalil faaw rek moom nga am bayre jigéen bu baax waaye nag maa ngi digal bala kay kenn def na góorgóorlu ba am kaaraange bu baax ba pare secret bu yéeme la bala ñuy gën a sore ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gu ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mbooleem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a dañ wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi mooy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci numéro Gambie bi mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab gi mooy garab yi kàttan yi garab yi mushab yi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ko yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi mooy 77 684 28 28 garab yi disponible na jamono ji ñu waxe ak yéen mbokk yi dañuy defa fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi di mushab lamboo na ko muy garab gu bari njariñ garab gi di mushab mbokk yi dafay yokku kàttan bu baax a baax garab gi di mushab dafay yokk maniyu garab gii di mushab mbokk yi dafay dundal walax njaan muy garab gu bari njariñ lool képp ku si tuwoo mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy secret Suyna bi Suyna ngay bind ubbi mimi Suyna li naa sax bu saxawaati ba aay bi jeex nga bind ko ubbi mimi waaye nag Suyna bi yaa ngi koy bind 283 muy xadadu farju moom ngay bind aay bi ñuy wax Suyna boo bindee Suyna 283 boo ko bindee ba 66 bi ubbil mimi boo bindee ba 70 ubbil mimi 111 ubbil mimi 166 158 bi ubbil mimi boo ko bee nga bind ci xadat bii ñuy wax 283 mooy xadadu farju lii boo ko bindee bokk yi fexeel ba wut juróom ñaari doomi guro ñetti xonq ñetti weex ak benn boo xam ne du xonq du weex boo noppee nga wut karawu jigéen wala suuf soo xam ne ay jigéen fa la ñuy fréquenté nga boole yii nga fexe ba def ko saafara di ko jëfandikoo bokk yi secret bayre jigéen bu doy waar nga ni bala kay kenn def nag maa ngi lay wax nga wut ko